asalaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam Louga ñu ngi leen nuyoo waat baax a baax tey nag ñu leen nuyoo fii ci pàkk bu sell bii di pàkk Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñu koy wax Touba Darou Salaam ñu féete nag ci côté bi ñu naan Darou Tanzir ginnaaw ñu ñëw fi nag ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou muy baddali su ba nee baddali mooy bàcci ak jéeri roñ ngooñ mi yóbbu ko waaye roñ gerte gi tamit yóbbu ko fa mu war a dem loolu moo fi dajale ñu koy def at mi jot ñu jugal di waaju Louga nag ànd ak suñu jëwriñ Serigne Ibrahima Dramé nga xam ne moo nekk Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou ci région de Louga yëpp waaye ànd ak si kilifteef Serigne Djili Mbacke boole gisee sama ginnaaw Serigne Djili ngoogu ne ci liggéey bi ci waar bi di bàcc bi ñu ñëwee nag ñu ko fekk ñett tool lañ ci fekk maanaam Darou Salaam gépp suñu moo ngi ji 60 tonnes waaye côté bi ñu nekkee 20 tonnes moo fi nekkee muy ñett tool Darou Salaam am na ñoo ñu fa nekkee suñu mbokk donga tarbiya ak yeneen jëriñ seen cheikh yi nga xam ne ñoo fa nekkal fépp ci Sénégal xam naa li ci des tamit leen bàyyi rek ngeen topp ko ci image yi seen YouTube Bass Thiam Louga wala seen page Facebook Bass Thiam Louga fépp koo xam ne yaa ngi suivre nga bàyyi ñu xel bu baax a baax topp image yi ñu war leen liggéey bépp nga xam ne bismillah fii niin ak daala yàlla sawi baqa abin bi fiika yàlla bismillah fii niin ak daala yàlla sawi baqa abin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتديا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دل منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم نفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم نفسي بيتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الأسي أطيب بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي اللي اخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بلاسي اللي اخترت يا الله كرهتني كل في كبر
بلا كلاف يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سن وخلي الأجر للجماعة يا الله أنت المساور قل للنبي بسارا وساورا ليادو المكر يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد سكريا يا رب يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا خضار يا الله غفرت لي ربيعك داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأبو يا الله لغوت أزمان اللج يا من له أموره وخوت لي رصايا رساخ يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسيم علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله أنت المحيي الثلاثي لا سبت لا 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 تموت برمي بالي تموت لا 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 تموت برمي بالي لا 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 باي باي لا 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 تموت برمي بالي لا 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 يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة كم جماعة تموت برمي بالي لا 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 يموت يا
jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare ki mooy jàmbaar Cheikh Modou borom Baye Fall Cheikh Modou yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaar Cheikh Modou borom Baye Fall yow la nu wóolu yaay la nu doy la yow la nu wóolu yow la nu doy la yow la nu wóolu yow la nu doy la laay la la Cheikh Modou borom Baye Fall Baye Fall yow la nu wóolu yow la nu doy la yow la nu wóolu yow la nu doy la yow la nu wóolu yow la nu doy la yow la nu doy la Cheikh Modou borom Baye Fall Baye Fall laay la la oh laay la la laay la la Cheikh Modou borom Baye Fall laay la la oh laay la la laay la la Cheikh Modou borom Baye Fall laay la la Cheikh Modou yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare Cheikh Modou borom Baye Fall laay la la laay la la laay la la Cheikh Modou borom Baye Fall yaay jàmbaare yaay jàmbaare yaay jàmbaare Cheikh Modou borom Baye Fall laay la la laay la la laay la la Cheikh Modou laay la la laay la la laay la la Cheikh Modou borom Baye Fall laay la la laay la la laay la la Baye Fall bi yasal jamila yasal fadila yasal jamila yasal fadila Cheikh Modou yasal jamila yasal fadila Cheikh Modou yasal jamila yasal fadila Baye Fall bi andal wasi Modou borom Baye Fall Cheikh Modou yasal jamila Baye Fall bi yasal jamila Cheikh Modou yasal jamila Baye Fall bi andal wasila lekil khadaya asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di siyaare bu baax te di leen sant bu baax taxawaay ñu ngi tudd Alhassane Dia ñaata mën nga xam ne fii ñu la fekk Daaru Tanzil man taxawaay nga am. waaw taxawaay bi nga am jom mooy taxawaayu ndongo tarbiya rek ndax maa ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk benn wàccuwaay muy ànd di liggéey ak ànd di yar suñu bopp ak yar xale yi di jaamu yàlla taxawaay boobu moom la fi am loolu nag teewut maanaam bokk nañ ci ñi sëñ bi jox tool ñu nekk jëriñ tool waaye tamit di jàngale alxuraan waaye tamit yor njàngale xam-xam bi loolu mooy taxawaay bi ñu am ci daara Nioro incha allah. xam naa soo bëggoon a xam tarbiya maanaam njàng da cee bokk ak liggéey. loolu loolu ñu ko boole njàng mi liggéey. waaw tarbiya moom boo xoolee bu njëkk Sëñ Tuubaa laata muy ñëw am njàng rek amoon nit daanañ ko jàngal ba mu géej gi lool waaye da am loo xam daa des ci moom moo tax sëñ bi ne xam-xam kese boo xam ne ënt ak xam yàlla xam-xam boobu amul njëriñ waxaat feneen tamit ne soo jàngoon ba jeexal mbooleem xeeti xam-xam yëpp te ënt ak ab yàq mën laa jëriñ itam moo tax sëñ bu mag bi li mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu
ca at ma ko suñu borom nammee ci moom mu yeesal diine ji dafa wax ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko sa gaa yi nga àndal de na nga leen yar ci himma mooy yitte ju kawe yoo xam ne daf lay yóbbu ci yàlla te bu leen yar ci njàng kese loolu moo indi tarbiya ci la sëñ bi nag wax ne koo xam ne li nga bëgg nañ ko na nga ànd ak ñun koo xam ne nag am njàng kese moo fi indi kon demal fenn foo xam ne am njàng rek moo fa am te booba ni ko Sidi Mouhamadul Amin Diop Dagana waxe nee na booba ñu bëri dañoo dem ñu néew des waaye mujj nañ ñu ëpp ci ñoom ñoo demoon moom mujj ñëwaat loolu mooy tarbiya mooy nit ki da nga koy jàngal ba mu xam li mu war a xam nga yar ko ba mu am ay teggin waaye nag nga tàggat ko ba mën a liggéey moo tax ñu ko suñ bi tënkee ci Nahjul Qadaa'il Haaj mooy tariqatul adabi rahmatu zaqir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin xanaa si sawa maanaam ay teggin moom buñ ko waxee mooy lépp teggin moo ëmb lépp suñ waxaan feneen ne teggin dafay nëbb ak réer teggin day tax maanaam boo bokkoon ci askan wu baaxul sax képp ku la gis daf lay ràññale teggin day tax nga jege àggina teggin day tax nga soy sawra moo tax bu ñu nee at-tarbiyatu day ëmb ñett yooyu yëpp muy jàng ba xam li nga war a xam yaru ba amit teggin waaye tamit ñu tàggale ci liggéey suñu Cheikh moo tax mu sanc bërëb bii ak bërëb yi ko jiitu yëpp bii moom bee moo ko gis muy Touba Darou Salam waaye bii moom ñu nekk fii fa leen bàyyi ko ñëw fii ak gannaaw bi ñi nga xam ne ñoo fi ñëwaat ñu bëree bëri kon daal loolu moom mooy njëriñ daal mooy ñu ñett yooyu moo ko waaw njàng mi ak liggéey bi suñu jógoo ndox ñu toll nii benn du dem bàyyi sama doom ñuy jàngale ñooy ànd ak ñu liggéey ñuy jàngale ñooy ànd ak ñu liggéey ñu ànd ak ñoom liggéey ba wàcc jot ñu ànd ak ñoom jàng kon moom jàppal ñoom benn du ci dem bàyyi sama doom njàng mi ak liggéey bi yëpp ñoo ànd loolu la ko suñu waxee comme ni ko suñu jooyu daan doxalee ci daara bi rek daaw ji nekk day am jëriñ yi nga xam ne mooy jëriñ ji mag ji mooy général bi ci biir daaw ji amaat yeneen jëriñ yoo xam ne moom ñoo yor tool yi yor njàng mi ñu amaat ay topp jëriñ ci maanaam ci daaw ji moom ñu topp jëriñ la bokk waaw topp jëriñ la waaw muy wàllu bàttali. xam naa daaw la ko njëkk a woote. bii mooy ñaari at mi. boor boobu lan moo tax boor bi dañu nekk ñoom ay tuut tam. mooy liggéey daal di koy dugal leen. xam nga sëriñ bi moom. léppam yërmaane la. sëriñ bi léppam bëgg jëriñ jaam yi la. li suñ tubaab wax ne. waaye nag xam balaa dara njëriñ li am tool moo tax mu woo fi bindee fi jaamu yàlla yi. ndax tool yi fu ñu tàmbalee li gën a métti mooy ruuj fii ab àll la suñ koy ruuj ay xepp la ñu yor ñoo koy ruujee suñu bopp bu noppee juróom ñoo koy taal bu noppee ñoo koy lëbure bu noppee ñoo koy ji ñoo koy bay bu dee tool yi dugub bi danañ ko baxaw bayaat ko kon loolu xam nga ne ay yaafus defuñ ko waaye bu ñu demee ba àgg fii maanaam nit ñi taal yi suñu tubaab yi ñu bëgg suñu tubaab ñu bëgg lu baax lañ te bëgg liggéey suñu tubaab loolu rek moo tax suñ bi woote ko fii ñu bëgg mbindeef yëpp jaamu yàlla yëpp julli yëpp murid yëpp mën cee jëriñ moo tax borom bi wax ci alxuraan bi yaa ayyuhal lazina aamanu stajiibu lillahi wa lirrasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum buñ leen woowee yéen ñu gëm yàlla ci loo xam ne daf leen di dundal ngeen wuyu ci loolee lii ku nekk xam ne day dundal murid ndax murid amul lu muy liggéey suñu tubaab liggéey suñu tubaab rek mooy tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati bëgg suñu tubaab moom kenn ci gisaako ne murid bi ñëpp ko def hadiya tamit lañ cee mën ña ngi ko def waaye xidma boobu nag mooy lii suñ bi woote waaw ñun ñëpp mën cee jëriñ loolu rek mooy sababu bu woote waaw bu ko defee lii njëriñ li woote bi borom bi dafa wax ne inna allaha stafaa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna bu njëkk li yàlla dafa am lu muy jaay loo xam ne njëg bi bu njëkk mooy joxe sa bopp wala nga joxe sa alal minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum mooy joxe sa bopp joxe sa alal loolu mooy njëbbalu rek
soo liggéey jébbalu lépp weesuwul nga xool koo xam ne daf laa jiitu ci yoon yàlla gën laa tegu fi yoon nga ànd ak moom mu teg la ci yoon waaye di caagee da ngay jébbalu maanaam nekk ci lu neex sëñ bi moo lay boot dugal la àggina bàyyi mel noonu déedéet léegi nag kon ñii li nga xam ne mooy seenu pay ci li suñu borom wax mooy suñu borom am na lu muy jaay muy aljanna li mu koy jaayee mooy nga joxe sa bopp joxe sa alal kon ñi fi ñëw ñii ñëpp ñu ci ëpp xëy na ñëwun waaye yónni wuñ seen alal am na ci ñoo xam ne amul alal waaye ënd nañ seen bopp kon pay googu yee suñu borom wax ne maa ngi koy jaay te ñun yaakaar ne am ñoo nga joxe ak njëkk yàlla na nga suñu borom nangul njaay moomee te mooy payu àjjana rek ndax àdduna moom lépp a jeex kon li ñuy wut fii ci àdduna mooy fàggoo fi àllaaxira maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin li nekk fi yéen lépp day jeex takk waaye la nekk fa yàlla nag mooy àjjana moom loolu mooy des ba faaw kon àjjana jooju moom lay sàkku yàlla na ko suñu borom defal suñu borom nangu ñu suñu taalibe ci suñu Tuubaa gën fee yàggal Sëriñ Seex jàmbaar dëgg la joo xam ne kenn mënut takk ak njàmbaaram ndax xoolal bërëb bii li mu fi def li mu fi investir xoolal bërëb bii li mu fi def fekk fi dara 86 bi mu fi ñëw fekk fi dara bërëb bi courant am na fi ndox am na fi yoon am na fi lii ñu taxaw nii mooy pour bi lépp li am ci taax yi suñu jeex fexe na ko ba andi ko fii ngir bëgg ñi fi nekk rek maanaam seen xel gën a dal ñu gën a lim bëgg ci ñoom gën ko mën a jekku loolu dong la waaye dara àdduna wax dara kon loolu ñu ngi ko ñaanal yaa ngi fi loolu te ànd ak yëpp di ñaanal jëwriñ ji nga xam ne moo fi féete muy suñu Abdou Khadim ak jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ daal yi muy Baye Modou Dieng ñoom ñëpp ñu yàgg fi te liggéey suñu Tuubaa bi yëpp ñu ànd ak ñoom ba fañ ci bëgg a àgg rek ñu àgg fa ci bàkk suñu Tuubaa kon ñu bàyyi suñu xam naa nga nuyoo wax ma sant yi. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen siyaare ñun ñëpp te anam gu gën a rafet li wax ak yéen nag mooy seen mbokkum taalibe Daouda Fall Touba Daaru Tanzil nekk fii si daara ji yëngu ñëpp ab àtte rek ñu ko sëñ bi waxee. xam naa buñ comme sëñ bi waxtaan moom solo ñu def boo ñu ko doon rositer. jël ñu njëriñ leeral ko ñoom leen nañ ñu daan ñu ko waxee nga rositer ñu ko. waaw moom de xam naa li ma wax yëpp jëwriñ suñu alxasan mi wax na ko kon nag ñun mën naa ne dañuy barkeel rek waaye li ma wax lépp wax na ko moom mii daa bokk ci ñi nga xam ne suñu Saaliw moo leen yaral boppam ci loxoy boppam moom suñu Saaliw lañ ko joxoon waaw gannaaw bi la ko suñu Seex indi fii moo yor njàngalem xam-xam bi te boole ko daa yor tool ni ñu yore tool noonu la yore tool boole ko njàngalem Alxuraan bi te dañuy wax nag naan seere day tungum jëf mbaa mu tungum wax nit ki li nga xam ne da koy seere da koy xam ndax Alxuraan dafa wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa kon li muy seere lu mu xam na te lu mu dund la waaye lépp loo xam ne wax na ko fi na nga xam ne nii ma la ko waxee noonu la demee da di nag lépp daa mënta génn waaye lim la wax noonu rek la demee dara sukkuy si te keneen koo woon ñeneen diwrin ñu bokkut ak moom it lii mu la wax dañ la koy saxalal waaye duñ la si tegal dara. soo mënoo xam suñu si ñaata toll la suura kii si Daaru Tanzil. tëkk nga ko. waaw loolu tënk nañu ko xam ñaata toll la suura. waaw bu dee ñaata tool. ñaata toll la suul fii. ñaata toll bu bokk la Daaru Tanzil moom Daaru Tanzil nga xam ne si ngeen féete. waaw bu fekkente ne Daaru Tanzil nag moom. ñaar fukki tonnes lañ fi suul. ñaata tool ci ñetti tool. waaw ñetti tool. ñetti tool yi benn bi moom mooy jëwriñ ci. beneen bi ku ñaan suñu baay talaa beneen bi ku ñaan suñu baay góor. waaw nga xam ne bu dee Daaru Tanzil moom ñetti tool la am ñu suul ñaar fukki tonnes. waaw man la fi mu toll nii am ngeen information fu liggéey bi toll. waaw. soo mënoon a tëgg fi liggéey bi toll fi mu toll nii tembe. lan nga may wax. waaw jamono jii moom fi ne nii moom njëriñ mi jeex na. gerte bi moo des tuuti ak ngooñ mi moom la ñuy dajale. waaye njëriñ mi jeex na bàcc mi jeex na njëriñ mi jeex na gerte gi daal ak kii bi ak ngooñ mi moo des ci àll bi te oto yi ñu ngi nii di ko roñ ñenn ñaa féete bi si kër gi ñenn ñi féete fee am na ñu féete si magasin bi mooy ñële di cooka gerte gi am ñu féete si ngooñ mi di cooka kii bi am na ñu ne àll bi ñooy saab bi muy ñëw. waaw sëñ bi ñaar fukki tool ko sol ko suuf loolu yomb na. moom de mooy li ma la wax sànq rek. xam nga dañuy wax naan jàmbaar amut. ku ñu dimbali moo am. waaye fii ku fi ñëw. ba gis tool yi maanaam buñ la waxee personnel bi nga xam ne ñoo koy bay. ak gone yi nga xam ne ñoo ci ànd ak ñun suba ba ngoon jot fi ni gone lu muy tuut na nga xam ne moom ak mag mi. ñooy xëyandoo ñooy wàccandoo loolu nag wax naa la ko sànq bi ñu waxtaanee nee naa la fii li fi nekk. maanaam mbiru yàlla la. waaw la Sëñ Saaliw waxoon ne liggéey bi toll na foo xam bu ngeen ko defutit maanaam ay jëmm danañ wàcc ñeneen maanaam def ko loolu daal fi mu ne mën naa ne si loolu lañ toll
ndax fii boo ñëwee ba gis maanaam tool yi ni mu toll ñëw nga fi gisal nga ko sa bopp buñ la waxee personnel bi koy bay néew bi ñu ñëw da ngay xam ne moom jëfal yàlla rek akum dogu mooy li ñuy wax naan lu tënku lu tuuti te doy daa gën loo xam ni maanaam dafa bëri te tënkuwul loolu moo ci feeñ waaw si njàmbaru sëñ Cheikh xam nga at boo fi ñëwee boo ñëwee di nga fekk loo xam ne bëgg woon loolu loo ñu ci wax ak si diggante sëñ Cheikh ak nangoo liggéey waaye ak sax yi waaw sëñ Cheikh moom man daa doon koo xam ne man mënumaa sori si moom ndaxte nit ki bu la yaree maanaam dañ naan ab soppe matul seede si waayam am noonu it matul seede si waayam waaw ndax fa mu leen féete moo tax waaye li signal saan mi wax rek maa ngi lay seedal ni suñu Cheikh jàmbaar la joo xam ne man mënu ma see sore man mii di wax ak yow suñu Saliou lañ ma joxoon suñu Saliou moom yaar gannaaw bi laa ñëw fii ñam naa démb ñam naa tey waaye ku fi ñëw xam ne li fi suñu Saliou bàyyi suñu Cheikh booyloo wallahi la xasim jamono jii lii ñëw si mbooloo jamono yi suñu Saliou daawul ñëw jamono yi suñu Saliou ba tey ñu ngi fi man mii di wax ak jamono yi suñu Saliou laa fi ne kon li ma lay xam naa ko bu baax liggéey bi suñu Cheikh yokku na ko fànn boo laal suñu Cheikh yokku na ko noo ko bàyyee woon yokku na ko si fànn yëpp muy si wàllum njàng mi tey jii la kaamil yi gën a bëri tey la tool yi gën a bëri tey la yëf yi gën a du ma ni gën a tegu si yoon sax waaye tey la yëf yi gën a yaatu mooy li sëñ bi wax nag ki nga xam ne moo ruuj ji bay deq naaf kooku boo ko seetaanee mën naa bàccal boppam mën naa jëral boppam ndax wax na la ko sànq fii 87 daaw salaam bi 86 la ko sëñ Cheikh sanc daaw la santaane bi njëkk ci wàllu mbàddali kon nag damay jàpp ne la waajuram bu teddoon bi waxoon muy sëñ Saliou ne xel kom su ma wóoral ni tànku jaam ñëpp daje ne ma bàyyi ko woote sëñ Cheikh damaa jàpp ne loolu la jubloo barkeel moo waral moo woote ko waaye wallahi alxasim am na ay nit ñoo xam ne ñun ñii fi nekk tool yi ku ne xam ne mooy mënuma laa wax ne la jaaxuluñ waaye maanaam mooy li ma la wax sànk rek jàmbaar amul kuñ dimbali moo am waaw noonu laa la ko mën a waxee rek waaye daal xam naa ne daal moom kàddu yi du bëri du gudd ndax dañuy wax naan bu jëf teewee rek wax amatul njariñ noonu rek la demee waaye daal ñu ngi koy ñaanal moom suñu Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba li nga xam ne fas yéene na koo liggéeyal waajuram wu tedd wa yàlla kattanal ko te bàyyi ko fi ba mu àggali lépp dañu ànd koog moom ci barke Serigne Saliou. waaw mooy li ma la wax rek fi ni suñu Cheikh ñi nga xamee noonu la amee ay toolu dugub amee ko ay toolu mboq amee ko ay toolu gerte noonu la ko amee ay toolu ceeb sa waalo su mundum noonu la ko fa amee waaw suñu Cheikh daal doon na jàmbaar joo xam ne daal ñun duñu def lu dul di ko ñaanal waaw ñaanal ko daal lañ mën a def mu yàgg fi loolu te ànd ak wér liggéey bi saa su ne mu koy gën a jekku saa su ne yàlla mi nga xam daal moo yor ndimbal te ku mu dimbalil boppam dootoo lot yàlla na ko dimbalil boppam te kattanal ko boppam bàyyi ko fi mu dund lu ko sopp te mu ànd ko wér ci barke Serigne Saliou waaw rahmatullah di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridine di wax ni liggéey bi moom mi ngi nii rek chaque année xam nañ li fi nekk it xam nañ ko ñam neex bi xamit njariñ li fi nekk barki maam Cheikh Fall ndax ku ne xam na ni liñ fi jànkonteel kenn ku ci nekk boo nekkoon sa kër doole jooju doo ko am kàttan googu doo ko am kon kenn du Serigne Touba Xaadimu Rasuul nga xam ni fii njariñal kese moo fi nekk barki maam Cheikh Fall man de ñam naa ko xam li fi ne xam njariñ li xamit yokkute gi mu jaral ma lépp nag di waxit ni lépp lu waay di def rek na nekk lu dëggu ci yow ndax li ma daan ñaan damay dollee santaat Serigne Touba ndax dama daan ñaan yal na ma yàlla may koo xamante ni damay soññ ci liggéey Serigne Touba bi muy borom kër boo xam ni dama ci jaamu yàlla loolee daaw bi ma ñëwee dama ko fee dogu spécial barki maam Cheikh Fall spécial ma dem sëñ bi defal ma ko bi may ñëw barki démb moo ma soññ taxaw ma dogal nga waaj te dem ca liggéey ba dama lay yokkal jéego yi nga daan def ci waar wi waaye amul dara lu ma la ci wàññi kon makkaan maa ngi nii barke maam Seera Faal te yàlla laa ilaaha illallahu yàlla te yàlla laa ilaaha illallahu faal te yàlla laa ilaaha illallah te yàlla laa ilaaha illallah te yàlla laa ilaaha illallah
te yàlla la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah Maam Sawru Faal te yàlla la ilaha illallah te yàlla la ilaha illallah Maam Sawru Faal te yàlla la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall fa yàlla Allahi taala wa barakatuh mbokki aduna mbokki Sénégal ñu ngi di ziar baax maa ngi tudd Serigne Anglo Baye Fall dëkk Touba bi Touba Fall di waa kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou lool wax dëgg yàlla am di sant bu baax a baax Cheikh Bassirou Thiam bu Louga ndax liggéeyam am na solo trop bala avant tout bala dara waaw di sant nag yàlla bu baax a baax ba mu ñu boole ak Serigne Saliou ndax Cheikh Bass ñu tënk wax ji rek nga xam ne Serigne Saliou Mbacke ci boppam liggéeyal ko ak tànneef lay doon kuñ tànn képp moom mën a liggéey Serigne Saliou ndax Serigne Saliou doon na koo xamante ne bii xëy liggéeyu ko yomb na waaye jariñu ca mooy problème bi dañ cey jëriñu nag mooy jëf bi nga xamante da nga koy jëf te Serigne Saliou rek a tax loolu mooy njariñ wax dëgg yàlla dañ ciy sant bu baax nag ndax sama xol dafa sedd waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a sant ndax ñun ñoo ngi dal Maodo Mouride fooy ñëw waa Touba Darou Salam lañ dal def nañ fa lañ fa war a def ba lépp jeex ñu ñëw doon saytu tanzil fu mu toll pour war a xëy si suba liggéey si waaye balaa loolu tamit dañuy gërëm di sant ñi nga xam ne ñëwuñu te jàpp ci wax dëgg yàlla ndax dañoo am ay partenaires yoo xamante ne bi saa su Serigne Saliou woote bu ñu demee tàllal leen jox dañuy jox ba jox ñu lu kaay jox ñu ceeb jox ñu suukar jox ñu diw jox ñu carburant ñu dem leen liggéey ñooñu nag dañ cey jiital Serigne Bakary Gueye di jaaykatu yoon ca Touba di jaay Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ne bi mooy moom lañ yaakaar adduna ak alaxira wax dëgg yàlla xam na ko bu baax jaaykatu weñ la di ci jiital ku ñuy wax Moussa Seye njàppandal di ko ci teg moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la da ci jàpp bu baax a baax di ci liggéey bu wér a wér a wér bañ na ba dëggee tenkaay ren Touba njàppandal di leen soññuwaat bu baax a baax di leen xamal ni seen jëf agsi na beneen bi ci teg ku ñuy wax Serigne Yande Gueye wax dëgg yàlla ak mboolem ko ca jàpp waaye daal dama ni seen jëf agsi na Serigne Saliou yëgal na ko boppam ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen soññuwaat di gën cee góorgóorlu te xam ne jëf jël ñàkk jariñu Serigne Bass jërëjëf yow it léegi dama lay laaj benn laaj rek mbokk Saliou li nga xam ne ñëpp ñu ko ci Serigne Saliou nga xam ne bërëb bi day pàkk boo xam ne pàkk Serigne Saliou tey loolu mën naa def ci Serigne Cheikh ginnaaw jigéen jàpp sa parce que tànk sanc ba léegi ci ma makkal ko liggéey bi am na ñu ko doon woo daa mel dañuy taamu googu ci murid yoo leen wax dañuy taamu ñoo leen daal saal dem xel ko ñàkk a xam la loolu noonu mooy ñàkk a xam ndax gis nga suñu dëri waroo taamu fu ñu lay jëmale te it jëf na nga xam ne jëf ju gën a métti ëpp yoon loolu lu wér la lu gën a tàng gën a ëpp yoon te fii dafa doon birib boo xamante ne bii wallaahi ku ko xam ni xel comme day Serigne Saliou ko tànnaloon boppam ñu koy liggéey ba mu jël ko teg ko ci loxob Serigne Saliou mel nii kon yaakaar naa ne fii birib la bu mu fonk boo xam ne ku ko xool xam fii ni ko amélioré def ko noo xamante ne bi kon xam na ñëpp mu fonk la te it aussi tamit fii liggéeyam fi te yaakaar naa ñu wala xel comme ba pare ñu wala Daaru Salaam nga ne xel comme laa jëm loolu du jëf ci murid loolu man dama jàpp ne ab murid dafa war a diglu pour sëriñam ni ko foofa la bëgg nga def ak mu jaayante lu ko neex ak lu ko naqar man daaw bi may ñëw sëñ Bassirou Thiam oto bi ma yoroon ak ñànkar la woon parce que Serigne Cheikh moom Serigne Saliou oto bi dawal naa ko ba Daaru Rahman oto bi paan ma fëgg oto bi càkkal ñu ko danañ dem Daaru Salaam oto bi boyaat ñu dàq ba romb ñurul oto bi paanaat ñu ñëwee sama seere ak suñu Sow Sow mee ak Serigne Youssou Diallo ma defaraat oto bi ñu càkk la def lu nekk oto bi ni dem man ko oto bi dana dem mbaa ma wàcc ko ci àll bi barke Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu paan ñetti yoon ma woo mécanicien ni ko ñëwal Touba jëlal Touba dépanné ma loo ko fay ko ma fay la ko mu bañ ba ñu sax waaye dafa yéex ma dawal fekk ko mu dépanné oto bi ma andi ko fii nii bi ma ñëwee dama jaayante ren oto bu bees laa yor ren barke Serigne Cheikh moom Serigne Saliou waaw te bu ma yoroon moto wala welo dama koy pitaale ñëw wax naa ne ko gars yi nee naa ne man bu ma yoroon moto wala ma yoru welo giñ naa ci Sëñ Bamba damay ñëw Maodo Mouride gi nga xam ne fi la ñu sëñ bi soxla ñun jongay tar bi waaw parce que man loolu laa gëm man sama gëm-gëm la keneen nag mooy loolu ñun dañoo nangul Serigne Touba ku bañ yaa xam ñun dañoo nangul sëñ bi rek lañ gëm te bëgg ko te wóolu ko doyloo ko barke Serigne Touba gis nga sëñ Modou Niang nii moom dafa bëgg Serigne Saliou doomam yee Serigne Saliou la ko tuddee moom gis nga ko ni ko day tëj place am maanaam mën naa ni moom Serigne Saliou ko gën a lépp
te pourtant du doon toon dongo tarbiya te danaan luñ joxe dinaa ko joxe luñ def dinaa ko def te fu ma sëriñ bi woon naa ko ñu ngi koy sant bu baax di moom sëñ Cheikh moom sëriñ Saliou fii Touba Darou Salam bii fi laa bàyyi ko waaw jërëjëf sëriñ Agne Lo Touba bi dugg Fall jërëjëf waaw kon maaleykum salaam wa rahmatulah waaw kon asalaamaaleykum mbokk taaliba yi mbokk jullit yëpp ñoo leen di nuyu di leen siyaar te di leen bëggee man nag may Mamadou Traoré ñu ko wax Tra Diop Louga dëkk Alceri laa jógee Alceri maa ngi waaw yëg-yëg bi mooy lu sant sëñ tool bu baax a baax ndax tey tool bi tey jëkk wuñ ko tey ndax ñëwoon nañ fi ngóob ànd ak sëñ Ibrahima Dramé di ko sant nag bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom fu mu bëgg a àgg rek suñu borom àgg la ko foofu ci jëm sëñ Cheikh Saliou ñun dongob déndee lañu te moom Ibrahima xam na ko waaye Ibrahima day ku baax yéene ma nag tool yi gis ba daana ma nañu àndoon nañu waaye nañ àndaat loolu mooy sama pas-pas te nag ma bëgg sëñ Touba gëm sëñ Saliou nag bu wér te du ma ko yemal ak len ndax xam waaw njëriñu liggéey bi mooy maanaam ñu foog gën see pas-pas gën see am pas-pas te xam ne kii ñu liggéeyal ku mat a liggéeyal la ku mat a bàyyi lépp ngir ñëw si moom ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Touba Xelkom jëpp sax lay wax ndax alhamdulilah rabbil alamin ba Xelkom dee Xelkom ñun dañoo bokk sa soldaar ya lañ bokkoon kon xam nañu kon lay njariñ la kon tey boo ñëw ko fii doomam sëñ Cheikh Saliou ñëw féete fii woo fi jaam ñëpp nañ xoolaat kon liggéey yi ñu xool jamono xam ne lii mooy développement Sénégal fii ku fi ñëw tey xam ne lii fi am nga xam ne kenn mënu ko am si àdduna kuru Serigne Touba bàyyi lépp dëddu lépp ngir jëm Sëñ Touba ñëw si ay tool di ko liggéeyal ngir yàlla fii rek la am Sëñ Touba rek a am te du am feneen maanaam dafa nekk tool yoo xam ne waaw maanaam képp ku fi ñëw rek waaw alhamdulilah rabbil alamin moo tax dama ko doon wax daan ne alhamdulilah démb ba léegi maa ngi koy wax ñëw si tool yi yombul kon tool yi ku fi ñëw na nga jàpp na dañ laa tànn ay tànneef la lañ fi indi si tool yi ñu doon ay Baay Faal ak Yaay Faal soxna yi am pas-pas bàyyi lépp ak jamono ni mu mel si jamono ji nga fas yéene dëddu lépp nga xoolal dëkki taax na mu mel nga bàyyi lépp ñëw fii si àll kan ndànd fay loolu nañ ko mën a jàpp de waaye muy bërëb bu toolu sunu borom nga xam ne kan suuf soo xam ne doomu aadama mos fa mooy tool boo xam ne jaamu yàlla la ak liggéey moo fa am muy lislaam ndax sëñ bi kat ay daaraam ngi nii wër ko nga seet muy tool bu sori daw ay kilomètre ngay jógee xam nga ne Njàmbur ak fii maanaam bu ñu dee wax ëpp na daanaka booy xayma mën na téeméeri kilomètre waaw 260 kilomètres nga daw ko ñëw si àll bi kon sëñ bi loolu ab taw féex la kon daal ñun liñ si sàkk mooy di soññaat mbokk taalibe bi yëpp fu taalibe mu ne nag si àdduna yaa xam yaa ngi si biir réew mi yaa xam yaa ngi si bitim réew waaye liggéey bii kat liggéey Serigne Touba la Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon liggéey bii bu jotatee fu waay mu ne nag si àdduna na am pas-pas am na xam ne li ñu jariñ si àdduna mooy liggéey Serigne Touba bii li mu si bëgg a laal bare na waaye sëñ bi alhamdulilah kan li du si nag bi xajul ci cin bi kon daal ñoo ngi lay santaat yow bu baax a baax di santaat Serigne Ibrahima Dramé ak sëñ Jili Mbàkke mii xam ne sëñ Jili danaa wax si moom ndax sëñ Jili sëñ Moutala Mbàkke moom Serigne Touba bi muy jox ñun waay jaaw liggéey bee nga xam ne sëñ Moutala Cheikh Mamadou Dantay fee mu nekk ci Marbat daanaka ba mu ñu koy jox man de dama see am man ak tawfeex ndax jamono bi ñu koy liggéey man am maçon laa suñ papa ko duloo yaa am si borom guddoo fanam samay ko ak wér naa ne Mamadou kat dañoo am si yow yaakaar ci liggéey sëñ bi boo ko liggéey ba si biir sëñ Jili mi bi ñu ñëw fa la ma fekk kon loolu ñun boobu Mbàkke ñu ngi koy ñaanal moom mii ne suñu biir bàyyi lépp sakku te mënoon toog fële lépp fekkoon ko fa waaye mu ñëw tey di jaan bi ñëpp demee toog bi mu ñëwee menu man moom moo laa fekk kon sama xel dal na alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Saliou. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Mor Sall dëkk Louga Lo di ci woo murid yëpp rek ak mbokku taalibe yi waaw yoo xam ne liggéey moom defu leen ko suñ bopp waaw liggéey bi liggéey Serigne Touba la waaw
ba ñu yëg nga am ba bu ñu wootee liggéey bi nga bàyyi si lépp daal toom nañ ko noonu. waaw yëg-yëg bi mooy lépp Serigne Saliou rek xam nga bëgg giñ bëgg Serigne Saliou liggéeyal ko toole nii maanaam buñ kii woon sax buñ ko gënoon a jeeku sax ñoo koy defar suñu engagement bopp waaw comme gis nañ gars yi dem te am nañ ci yëg-yëg moo tax ñu bàyyi lépp ñëw waaw nekk ci liggéey bi waaw liggéey mu gis naa ko bu baax sax waaw daaw tee woon nañ ko rek ñu teewaat ko waaw te xam naa lépp yokkute la rek waaw. jarbaat sëñ Cheikh moo leen di nuyu yéen mbooloo mi yëpp di leen sant bu baax mu ne cant gi nag nee na làmmiñam xeeb na ko ci lool nee na ab xolam it xeeb na ko ci lool waaye nee na mu mottali yéene yi rek yéene yi nga xam ne moom la sëñ Ibrahima ak sëriñ Cheikh mi nu boole moom am ak Baye Assirou Wade mi nga xam ne moo bàyyi koo Kaolack yàlla boole ñu lañ war a bokk ñu bokk lépp muy ab jubluwaay muy sëriñ bi ak ndigalal sëriñ bi ñu boole sunu bopp muy benn ñuy daje fii mu ngi bëgg a def ay at ñuy ñaan mu gën a yàgg sëriñ Assirou moomu di sunu magum taalibe ak sëriñ Ibrahima Dramé di sunu jëwriñ nee na sëñ Jili Mbàkke nee na ñoom lay joxe seeni kaddu fépp fu waay mën a bawoo moo xam biir Louga la wala ci gox yi Louga yi la nee na mën na koo tàmbalee ci waa Touba Potou ak waa Ngumba daanu si Yabutil ba waa Mbéjéen ba waa dëkk sëñ Modou Mokhtar Ba bu Jokkul ak gox booba ña fa booyee yëpp sëriñ Ibrahima Dramé ma ngi leen sant bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bàyyi koo Caameen moo xam ndal la ba Fadam ànd ak yéen ñu sell ñëw ngir yàlla di sakku si yàlla te sëñ Tuubaa mi nga xam ne te sëñ Tuubaa mi nga xam ne fikkiwul ni am na suñu borom te fii ku fi ñëw di sakku yàlla mën na noo waat ne da nga ko yóbbaale kon ñaan gi mooy bu ngeen di jógee di seeni kër kenn ku nekk lam yéene ci xolam fas ko loolee bu dikkee moom la fiy jële bu delloo moom lay gis kon nañuy fas lu ñuy amal njariñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare yi daan xare dara wax ni kenn ku ne li nga yéene moo xam sax takk soxna nga bëgg wala alal nga bëgg wala yàlla yi neen nga bëgg ak lu mu ci mën a doon fas ba nga fas booy dellu mooy seen njëkk moom nga yóbbaare kon su ngeen ñëwee fii na ngeen ci fas defarug tey ak gug ëllëg di santit sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk Serigne Saliou Mbacké muy njabootu Serigne Saliou gépp def lu rafet def wenn say def benn buntu kër bokk jenn yaakaar mu ne la dale ci Serigne Cheikh Mbacké mi ñuy liggéeyoo fii ba ca Cheikh Mourtala Mbacké mi nga xam ne moo ci gën a féete lu tànk ci saahir ñoom ñëpp seenu njaboot dañoo takku ànd ak sëñ Ibrahima Dramé ngir xam ne lépp benn la sëñ Ablaye Diagne di sunu jëwriñ di ñu taxawu nag taxaw yu mat sëkk kon day seede ni
la Cheikh Moussa Ka waxoon ci Cheikh Mourtala ni aajo yëpp dana faju ci moom kon aajo yooyu dañ koy defal njot ci kër Sëñ Saliou gii ndax loolu la fi yàlla def ci barkeb Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar di sunu buntu di Sëriñ Touba duñ ko yemaleeg dara boolewuñ ko kenn te duñ ko mos a boole kenn dañuy ñaan ci barkeem aajo ju fu waay indi bu ñu dajawaatee nañ ko bëggee woon nga amee ko ni ak wér na topp ci ndax bari na lool lu ñuy jàmbat Sëriñ Jili Mbacke nee na ma ngi leen di dénk ak dénkum boppam maam Cheikh Ibrahima Fall mi ko sos liggéeyal sa sëriñ dafa daan yalwaan di dunde di liggéey di jox sëriñam kon nañu xam ne tool bii sëriñ Cheikh warlu lu ñu dara te Ibrahima dara mi ngi si lu jawrin mbaa bàyyi aat warlu ñu dara ñun ci suñu bopp kenn ku nekk yaa war a warlu sa morom ab dundam ba bam fiy jóge kon bu ñu demee ñu tàmbaliwaat fas yéene di wut ay fàgguteef yoo xam ne ñun ñoo ko fi indi kenn ku ne jot ni yow ci sa bopp ñu ñëw fii yaa leen war a yalwaanal luñ dunde ku jaar ci daara xam nga loolu yalwaanu murid nag tey jii neex na jëral sul gàddu yi pot kenn ku nekk saw ñaq ak sa ñaq morom moom la ñuy boole def ci liñ bëgg loolu bu ñu demee ñu yóbbaale ko bala ñu sëñ Ibrahima Dramé di soññati na kenn ku nekk waajtaayu boppam ndax kenn kat ci ñun amul kenn ci ñun kuy warul sa morom paasum makka jamono ju naqaree wax la nag ndax tam ñu ne la lii ak makka nangam waaye moom nee na sañ ñu ko wax de ndax lañ fa yaakaar rek moom lañ yaakaar fii kan yaakaar ca Madina rek moom lañ yaakaar fii jenn yaakaar ji rek la kon jenn jëf rek la kon nag ku fay dem da nga wàcc a dund wàcc a paas am loo bàyyi sa kër loolu nag jom moo koy maye rawatina góor ñi suñ bokk jigéen ñi ndeyale yi bàjjanale yi ak yeneen yi ne ci gox yi dee leen ci comp lu ngeen di denc ëllëg ndax itey adduna yi ñu ngi koy faj muy rafet waaye itey alaxira yi borom daara ji di Sëriñ Saliou bàyyi woon nañ ko xel lool muy bàmmeel yi ne woon na lu fi waay am yaa ko fa yóbbu adduna nag ku dund da nga dund am loo dunde ku fi jóg jëm fa nga jëm loo fa yóbbul doo ko fa fekk kon nañ ko fàggu bu baax a baax sëñ Jili nee na ma ngi jégalu kàddu yi guddi na te nee na moom jàpp na ne yéen a ko gën a pasas jàpp na ne yéen a ko gën a rafet pasas jàpp na ne ñun ñoo ëpp ci yéen sëriñ bi jàpp na ne ñoo ko gën a mag dañoo bàyyi suñu lépp bàyyi suñu yëpp itte ngir jox sëriñ bi suñu bopp loolu yitte yooya nee na itte yooya moom sëñ ma ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëñ Tuubaa sëriñ bi wut leen ko bu ngeen ko demee lépp yomb salaamaaleykum sëñ Ibrahima nga nga tàllal ngeen amul loo ci teg tàllal leen ne am waaye sëñ Ibrahima yàlla fi yàgg te wér barke borom Tuubaa jëwriñ la wala wan ko sëñ Saliou